asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi leen nuyu bu baax di leen ziyaare ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi di 10e nuit wi maanaam guddik fukkeel gi. naafila tey mi ngi nekk ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, ayatul kursi yu benn yoon, inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar. naafila 10e nuit wi guddik fukkeel gi ci weeru koor. ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, ayatul kursi yu benn yoon, inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar. wax nañ ni képp ku ko def dina la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj bala ngay jóge fa nga ko doon defee, te dinañ la bindal ay tiyaaba lu tolloog juróom-ñaar fukki nit ci way dëggal yi. dinañ la bindal tiyaaba yi juróom-ñaar fukki nit tamit ci ñu dee ci xare, te ëllëg yowmal xiyaam di nga ràmm juróom-ñaar fukki nit yu waroon a dugg sawara. kon naafila yi ñu ngi koy jëlee ci téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi tudd Xuratul Ayni. képp ki ci bëgg yeneen i leeral description vidéo bi maanaam ci suufu vidéo bi yéen fi def lien Telegram pour nga mën a am téere boobu. ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal kooru jàmm. jërë ngeen jëf.